مقدمة. يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة، ولازموا من لا يزال عابدا لربه إلى هداه قائدا، فكل من بادر وقت الصغر إلى الهدى استراح وقت الكبر، ومن تدارك الذي قد فات من اللغى وعمر الأوقات بتوبة النصوح والإقبال إلى الإله فاز بالكمال. هاكم نصيحتي لكم فتربحوا دنيا وأخرى مع قوم نفلحوا. kon bismillah nee na muqaddama maanaam lii luñ jiital la, maanaam lii daal ay wax la yu am solo yoo xam ne dama koo jiital ci li ma tax a jug dëgg muqaddama foo ko dégg rek mooy loolu, mooy lii nekkul ne moo taxoon a jug wax ji dëgg waaye dañ ko ko ubbee. waaw ndax téere bi li ko tax a jug dëgg mooy way imaan, way ay masala yu aju ci imaan ak ci lislaam ak ci lihsaan. nii ngay gëme yàlla, sëg njullit nii lay wére, ihsaan nii lañ koy defee, noonu la bëgg a defee way wi. léegi nag waaye da ko ubbee akuk laabiire akuk soññe ci xam-xam ak teel a farlu ci ak njub. muqaddima bi loolu la làmboo, xam-xam ak teel a farlu ci ak njub ak jiima dabaatal la jàlloon. waaw ku yàlla nattoo ba teeluta farlu ci ak njub itam na xam ne rëccu weesuwut. kon muqaddamat li leen jiital la. waaw gannaaw bi nga xam ne wax na ne hada awaanu linsiraafi lil maraam wa wajhu rabbi garadi bil insiraam, ci la jëm ci lii nag. waaw nga xam ne foofu mi ngi fi doon wax ne wajhu rabbi jëmmi sama borom garadi mooy sama jubluwaay, bilan salaam mooy sama xemmemteef, mooy sama jubluwaay, bilan salaam ci loolu dokk. maanaam lii may def nii ak mboolem jëf yi may jëf yëpp jëmmi yàlla rek a tax ma di ko def. defuma ko ngir nit ñi xam ne am naa xam-xam wala ngir wane dara, waaye jëmmi yàlla rek, ngir ne yàlla moo bëgg ko jariñ nit ñi, yàlla moo bëgg ko xamal nit ñi. nee na loolu rek a tax may jëf-jëf yi yëpp. léegi kon muqaddama bi mi ngi nii nee na yaa ayyuha sibyaanu yee ndaw ñi, laa tashtagilu bu leen soxla woo anil huda walis njub ga. xam nga ishtagala soxla woo na bu àndee ak an day firi ak dëddu, bu àndee ak baa nag day tegtale ak jublu. boo ne ishtagala bil ilmi mooy soxla woon a xam-xam, mooy jëm na ci xam-xam. ishtagala nag anil laghwi mooy dëddu na ay neen, soxla woon na la neen ba mu dox digganteem ak ay neen. léegi nag laa tashtagilu anil huda mooy bu leen soxla woo walis ak njub, bu leen dëddu ak njub, maanaam bu dara dox seen diggante ak njub. waaw bu leen dara yitteel ba gën leen yitteel ci ak njub. waaw ndax bu ngeen ko defee da ngeen ko rëccu. waaw ndax lu mu mën di doon mën ngaa am lu ko wuutu ba mu dis ak njub. waaw njubug yàlla gii, njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gii kenn amul lu ko mën a wuutu. kon na ngeen fexe ba dara bu mu dox seen digg ak moom. washtagilu na ngeen soxla woo bil ulumi ci xam-xam ya. waaw na ngeen yitte woo xam-xam, ndax xam-xam itam moo lay xamal ni nga war a jube. waaw boo amul xam-xam ba xam ne lii laa war a def, lii waruma koo def, loolu nan ngay jube? faaw nga xam kon li yàlla bëgg ak lim bañ ngir nga mën a jub. nee na fashtagilu na ngeen soxla woo bil xifd ci mokkal ga wa tilaawa ak njàng ma. mel ne danga ne ko buñ bëggee yittewoo xam-xam moom nu ci gën a gaaw mun la ngeen fonk mokkal tey jàng saa su ne. waaw lu ngeen xamutoon ngeen di ko xam, te lu ngeen xam ngeen fexe ko mokkal, lu ngeen mokkal itam ngeen sax ci di ko baamtu, di ko takkaraaraat, di ko baamtuwaat, di ko jàngaat lu bare ngir du ngeen ko gaaw a fàtte. wajitani boobu tey noonu na ngeen wattandiku majaalisa shaqaawa jotaayu texee di ga. jotaay yi nga xamee ne ak texee di mooy am ca jotaay yooya na ngeen ko wattandiku. waaw nee na loolu na ngeen ko wattandiku, ndax nit ku nekk moom jotaay bu mu toog rek la fa am buy jug faaw mu jël dara ca jotaay boobu. jotaayu ak leer ku
ku fa toog faw booy jug da nga jógaale ak leer waaye jotaayu lëndëm itam ku fa toog faw buy jug dana jógaale ak lëndëm jotaayu texeedi ku fa toog buy jug faw mu juge ak dara ci ak texeedi waaye ba tey jotaayu ak texe ku fa toog faw buy jug dana jógaale ak dara ci ak texe kon nañ wattandiku mboolem jotaay yi nga xam ne ak texeedi la fa nit ki di jële mooy nag bépp jotaay boo xamee ne yow seetlu nga ne doo fa yokkoo ci diine doo fa yokkoo ak bëgg yàlla doo fa yokkoo xam-xam doo fa yokkoo ak farlu ci lu baax wala boog sax nga xame ci nga gën cee xame aw doxiinu àddina wu rafet wu dëppoo ak diine nga yokkoo ci àddina yokk win woo xamee ne diine bañu ko waaye bépp jotaay bu dul loolu mooy boo xamee ne doo fa yokkoo ci diine doo fa yokkoo ci àddina wala boo fa yokkoo ci àddina itam yokk wiin la woo xamee ne dëppoowut ak diine jotaay boobu mooy jotaayu texeedi waaw da ngay dégg majaalis si sax jotaayu way texeedi yi déedéet jotaayu texeedi ga jotaay yi nga xamee ne ñoom jotaay yi ak texeedi moo fa nekk loolu la ñuy tuddee majaalis si shaqaawa léegi kon ci ñaari bay di daal sëñ bi dénk nañu buñ yittewoo dara ba mu dox suñu diggante ak njub xamal ñu ne ñu itam kon njub googu mooy li am solo mooy li ñu war a wut waaye njub googu nag buñ ko bëggee am faw dañuy am xam-xam ba noppi kon koo dégg mu bëgg a jub te amut xam-xam xamal na mi ngi ci njuumte na wuti xam-xam ba noppi xam li baax xam li bon xam li mu war a def xam li mu war a def ba noppi foofu lay soog a mën a jube ndax njub moom mooy nga xam li yàlla bëgg nga nekk ca xam li mu bañ nga daw ko kon kay léegi ku amut xam-xam ba xam li yàlla bañ nan lay mën a jube xam-xam boobu nag nee na boo ko bëggee faaw ngay fonk mokkal loolu boo seetloo day feeñ ci jëfam ndax da ngay seetlu sëñ bi lu ci ëpp téere yi muy way ay téere yu ñu weesaloon la ba ci tasawudu siraar bi ab téere la boo xam ne ku ñuy wax al imaamul awfi moo ko weesaloon moom la jël way ko nii waaw ndax gis na ne way mooy gën a neex a mokkal mooy gën a neex a jàpp kon mokkal lu ci am solo la fexe xam-xam bi teew ci sa dënn waxtu woo ko soxlaa jot ko waaye am maa téere boo xam ne ca gaalee la nekk nga xam ne xëy na boo ko tiimee xam ko waaye fii ak tiimoo ko doo ko xam loolu du xam-xam bu mat xam-xam ci dënn la war a nekk waaw kon nañ ko bàyyi xel bu baax nee na itam nañ fonk di wattandiku mboolem jotaay yi nga xamee ne duñ fa yokkoo ni ma ko waxee léegi walaazimu na ngeen taqoog man ka nga xam ne laa yazaalu den muy dañ aabidaa di aji jaamu li rabbihi ñal boroomam qaa'idan koo xamee ne nekk na di aji wommate ilaa hudaahu jëm ci njubam ga nee na saa su nekk nag na ngeen xool koo xam ne nit ku baax la koo xamee ne day jaamu yàlla rek ci lu baax rek lay nekk ngeen taqoo ko def ko xarit ndax li wolof di wax rek wax ma sa xarit ma wax la sa jikko nit ki ku muy àndal faaw mu jël ci moom ay jikko léegi nag kon yow bu fekkee ak mbaax dalaa jëfe dangay xool ku baax da ngay ànd ak moom boo ànd ak moom ab diir balaa yàgg da nga jël ci moom ay yu baax yu bari am na nu muy demee sax nga dem baraw ko lu mel nii moo tax ñu yoonal am kilifa am ab sëriñ waaw moo tax nit yi tasawuf yi fonk lool amub sëriñ waaw waaye nag sëriñ bu mat sëriñ moo tax ñuy wax sëriñ boo xamee ne li ñu dabu ci ab sëriñ yépp mi ngi ci boo xam ne dana yokk nit ki ak ragal yàlla waaye waxuñu sëriñ boo xam ne saa su nekk di la gën a bëggloo àddina di la gën a xemmem loo àddina te da nga toog moom ba jub lenn loo yokkoo ci xam-xam wala lenn loo yokkoo ci ak gën a bëgg yàlla wala ak gën a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wala ak gën a bañ lu bon doo ko seetlu kooku weewoo nga daw ko te xam ne dalay yàq yàlla nañ ci yàlla musal waaw moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka waaw képp koo xam da nga koo jàppee sëriñ waaye gisoo mu lay tegtal leneen lu dul yàlla mu lay tegtal àddina wala yu mel noonu wala da ngay toog du la tegtal dara ci yàlla kooku weexoo nga daw ko te xam ne mi ngi lay sànq waliyaadu billahi taala loolu nag mat naa bàyyi xel lool rawatina ci jamono ji nga xam ne woote yi bari na coow yi bari na nañ gën a bàyyi xel ñi ñuy àndal ak ñi ñuy def xarit ak ñi ñuy def sëriñ ndax kenn ku nekk kat bu la yàlla di àtte yaa ngi moom rek lay doon sëriñ nag lim man mooy dimbali la ba nga tegu ci aw yoon ba boo àggee ba yàlla di la àtte macha allah da nga am tawfiq
waaw mel ne rek koo xamee ne dañ laa yónni fenn la defal nangam ak nangam ba nga fa demee nga gis ñoo xam ne jàpp nga ne ñoo la gën a xam yoon wi ñoo la gën a xam lañ war a def foofa nga ànd ak ñoom rek ne leen dama bëgg daal ngeen dama jàppale ci yoon wi ak ni ma war a dunde loolu rek moo dox diggante sëriñ ak taalibe loolu sëriñ bi leeral na ko Sëriñ Tuubaa leeral na ko ay yoon ci ay waxtaan yu bare bari dem na ba àgg si sax daan ne bu leen jàpp ne dañuy tungoom kenn wala ñu di ko boot di ko dugal àjjana nee na fa kullu man képp koo xam ne baadara gaawee ne waxta sixari waxtu ndaw wa ilal hudaa jëm ci njub ga istaraaxa noppalu na waxtal kibari waxtu mag wa nee na li tax ma leen di soññ nii rawatina yéen ndaw ñi dama bëgg ngeen xam ne lu baax moom teel caa jëm moo baax ndax day mujj ni nga xamee ne ñu bon ni day mujj lu baax ni muy faral di jafe day mujj yow lu bon mooy jafe ci yow waaw ndax day mujj sa ciir da koy miin waaw képp koo xam ne daal gaawee na ci sa jamonoy ndaw jéem a farlu ci ak njub gis nga njub gu mu tàmbale woon ci lay ñëwaat nii léegi nee na boo demee bay nekk mag da ngay noppalu ndax doo sonn day say cër da koy miin day mujj nit ñi ñoo lay gis di la yërëm waaye yow yaa leen di yërëm sax waaw ndax da ngay gis ñuy sonn ci loo xam ne jëru ko yow nag ñu lay yërëm ci xëy na sa julli yeeg sa mbaax geeg xeet yooyu te fekk yow loolu moo woyof toy ci yow kon loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ne mbaax moom ku ko teel a def mooy gën a noppalu ka nga xam ne dafa bàyyi ba nekk mag teel caa jublu te it mooy ëpp ngëneel ndax kooku macha allah dundam gépp da koy jeexal ci yàlla bu ko defee loolu lépp ci ay tuyaaba lay doon ak i yiw insha allahu taala waaye nag ku yàlla taw fii xalewul loolu itam bum naagu jàpp ne mëntata am lu baax aha kay mën naa dem sax ba raw ñenn ca ña ko njëkkoon a jug loolu tax mu ne man tadaaraka ku dabaatal alladi la nga xam ne qad faat na ko minal laxaa ci neen ga wa am maratam duna laatal awqaata waxtu ya bi tawbati ci tuub ga an nasuuxi ga di aji sell wal iqbaali ak jublu ko ila ilaahi jëm ci buur bi te mooy yàlla faasa texe na bil kamaali ci mat ga nee na mat mooy am ak mat rek mat gi nga xamee ne doomu aadama mën na koo am nee na képp koo xam ne nag yàlla taw fii xale wu ko mu teel a farlu ci ak mbaax ci ak njalbeenam kooku bu mu naa ko jàpp ne mëntata am lu baax na tuub rek tuub gu sell jublu ci yàlla nag jublu gu dëggu ci xolam fépp fu mu defe woon lu bon rek mu taxawaat fa defa lu baax ful ay jaamu yàlla am waaw loolu na xam ne texe na am na ak mat macha allah am na ak mucc ak tawfiq mën naa matal goo xam ne ña njëkkoon a jug sax duñ ko rawee dara am na nu muy demee sax mu dem ba raw leen moom ci boppam waaw ndax bu fekkente ne dafa sàggan ñaar fukki at gannaaw ñaar fukki at yooyu mu dundaat yeneen ñiin fukki at yoo xamee ne am na beneen waaye bu toog boo xam ne moom juróom-benn fukki yépp da koo farlu waaye juróom-benn fukki yépp li muy jaamu yàlla lépp boo ko boolee ci fukki waxtu ak ñaar lay toll moom nag mu fexe ba ñeent fukki at yi mu farluwaat yépp mu góorgóorlu ci ba nga xam ne ñaar fukki waxtoom ak ñeent yépp ci lu baax la koy nekk ku nekk xam ne daa dinay raw kee nga xam ne teeloon naa farlu ak budul ci temps bi itam ci wàllu sell gi ak dëggu gi ak gën a dëppoo gi ak sunna loolu bokk na ci lii tax mu raw kon bu mu naa ko na farlu rek te xam ne mën naa raw ñu bare ñu ko ñëkkoon a ci te lii li koy dëggal mooy bari na ñoo xam ne ci wali yu mag yi lañ bokk te ku mel ne Fudayl ibn Iyaad ak kii Ibrahim ibnu Adham ñooñu wér na ne fi mu ne seenu njëlbeen dañoo xawoon a kiimtaane lool waaw seenu njëlbeen dañoo xawoon a kiimtaane lool waaye gis nga ko mujj lañ bokk ci kummalul awliya kon dara weesu haakum jàpp leen nasihati sama laabira lakum mu jëm si yéen fa tarbaxu kon da ngeen tonawu duniyaa àdduna wa uxra ak alaxira maa qawmin ànd ak nit ñi nga xam ne aflaxu texe nañ nee na lii daal mooy sama laabire gi may jëmale ci yéen na ngeen ko jël te nangu ko waay
bu ngeen ko jëlee de da ngeen gisug yokkute ci seen bopp àdduna ak àllaaxira da ngeen texe ànd ak gaaya texe. muqaddama yaa ayyuha sibyaanu laa tashtagilu an ilhuda wa bilculuum ishtagilu fashtagilu bilxifdi wattilaawa wajtanibu majalis alshaqaawa walaazimu man laa yazaalu caabida lirabbihi ila hudaahu qaa'ida فكل من بادر وقت الصغر إلى الهدى استراح وقت الكبر ومن تدارك الذي قد فات من اللغى وعمر الأوقات بتوبة النصوح والإقبال إلى الإله فاز بالكمال أهاكم نصيحتي لكم فتربحوا دنيا وأخرى مع قوم نفلحوا. kon bismillah nee na muqaddama maanaam lii luñ jiital la maanaam lii daal ay wax la yu am solo yoo xam ne dama koo jiital ci li ma tax a jug dëgg muqaddama